alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i suun wa haqiqati kunrihil masun sayyidina wa mawlana muhammadinil maymun wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol di ko gunge sama juróom-ñaari baaraam yi wala di ko gunge sama juróomi baaraam yi boole ko juróomi baat yi kenn ku nekk fa nga nekk ma jox la juróomi baat yi ci làmmeñ joxaale la juróomi baaraam yi ci maana di ñaan ngeen nangul ñu ko ci ni baat yi toll te bañ ñu ko nangulee ki ñun ñu xeebu ñi ni ñu toll te baat yi rek mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di baat yoo xam ne dëgg xaqiqatan boo ko seetee baatu nuyoo àdduna taxut koo jug waaye sa dëgg baatab nuyoo maanaam mu rëy mi mu làmboo maanaam li ko tax a jug dëgg mooy àllaaxira boo gisee nag ñi koy nuyoo wante fii ci njàngaleem sayyiduna Muhammad sant ñu ko dafa cee jublu gàtt nga ëllëg muy tafaawul pour ñu dugg aljana di ko fa joxante xaqiiqatan nuyoo bii li ko tax a jug dëgg mooy gannaaw bu ñu jëlee suñu loosmaaya ci aljana di ko joxante moom nga dégg alquran ne da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun. kon bu ñuy woote xante foofa ci sàbbal yàlla lay doon waaye suñu nuyoo ca foofa mooy baatab laa ilaha assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun. kon buñ koy joxe fii ci àdduna rek gaat nga dugg aljana ëllëg di ko fa joxante lay doon. moo tax nuyoo bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne dañ ko jaamoo yàlla fii ci kaw suuf dugg aljana jël suñ loosuma continuer di ko fa jaamoo yàlla loola nuyoo ci la bokk. loola bàkk turu yàlla wu màgg wi di laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi ca la bokk. loola tamit sàbbal yàlla ci subhanallah sant yàlla di ko bàkk ci alhamdulillah yooyu yëpp dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne danañ ko jaamoo yàlla fii ci kaw suuf dee dugg aljana continuer di ko fa jaamoo yàlla. waaye julleeg li muy foor loo ci man def ko fii la yem yeggut aljana. joxe asaka loo ci man def ko fii la yem ku xas dugg aljana dootoo joxe te asaka. su ko defee xoor weeru koor sax gu mën a doon loo ci mën def ko fii la yem suñ xasee dugg aljana dootuñ ko fa jaamooti. waaye yii nag moom dañuy continuer di ko jaamoo yàlla ci àdduna dugg aljana yàlla yenkiwal ñu ko ñu di ko jaamu. waaye jaamoo ga nag du jur benn coono doo ko yëg sax day jàppan ci yow comme ne sa noy gi ni mu jàppandee ci yow yaa ngi noy waaye jurul la benn coono. moo tax kon jaamu yàlla yi xam coono yépp ñu ko doon jaamoo yàlla fii ci àdduna buñ xasee dugg aljana rek yàlla day wax ne coono jeex na. yooyu yëpp tegee leen ko à côté bu ko defee mu des ak ñun ci jaamu goo xam ne
walillahi alhamdu wa sukuru dañ ko koy delloo di ko santee di ko bàkkee ci loo xam ne ni dugut coono loolu sàbbaal ko joxante ay nuyoo tamit ci la bokk. nuyoo nag lu am doole la am gi am doole moo tax maanaam ñu bëgg buñ la nuyooyee rek nga fayee nu gën ñu la nuyooyee loolu nag sharia yépp ci d'accord. sharia ab yonantu bi mi ngi jàngale ne buñ la nuyoo na nga fayee nu gën niñ la nuyoo boo ko mënut nga fayee niñ la moom la alquran ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha suñ leen nuyootee na ngeen delloo nu gën a rafet niñ leen nuyoo su ngeen ca lottee ba mënu leen a delloo ngeen delloo nu kem niñ leen nuyoo moo tax boo toogee nit ki ñëw ne la assalaamu aleykum dolli ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi bu ne la assalaamu aleykum wa rahmatullahi dolli ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu bu ne la nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mënatoo koo dollee ci dara jox ko lim la jox rek ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ndax yonentoo waxoon ne xaddu salaami al baraka maanaam dayoob nuyoo mi ngi xem ci baatab barakatu boo ca xasee xegg mënatoo dolleeti borom dara moo tax yonentu mos naa toog benn waaye ñëw ne ko assalaamu aleykum mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah kan yéen ñëw ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu keneen ñëw ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu waaja nag ne ko yow ñaar ñi dolli nga leen kenn ku ne dara te man dolli woo ma dara mu ne ko da ngaa yegg ci cëppaandaw gi nga xam ne ndollal amatu fa pot bi moo fees pot bi bu xasee fees nag mëntuñ caa sotteeti dara kon nag mooy xaddu salaami albaraka fi la mbir mi xem kon nag ku la nuyooti waay na nga fexe nga fay ko ba wis ko loola mooy mbaax ndax ku la xas yéene jàmm mënatoo koo fayate ku la yéene jàmm ba tax te mu ci yéene gi mu firndeel ko ci làmmiñam mu nekk lu dëggu ci xolam kooka loo ko dolli ci teraanga buuñaa ko yàlla xeeb na ko ndax jox na la lu ëpp ci lim am te mooy yéene lu baax muy ab jàmm moo tax tamit ci sariya bi yonent yàlla Ibrahim suñu la mosaan na nuyu da ngay fay nu gën a rafet nañ la nuyoo moo tax maanaam malaaka yi bi ñu ñëwee nuyu yonentu yàlla Ibrahima fekk mi ngi toog xaalu salaaman lañ ko wax Ibrahima ne xaala salaamun su ko defee kon boo seetee malaaka yi dañoo nuyoo Ibrahima ci jumlatul fi'liya Ibrahima fayee leen ci jumlatul ismiya soo jàngee balaaxa nag dafay wax ne jumlatul ismiya moo ëpp doole jumlatul fi'liya moo tax ñële di malaaka ya jumlatul fi'liya nusallimu aleykum salaaman la Ibrahima nag moom fay leen ci jumlatul ismiya ci salaamun ay salaamun aleykum salaam ñaar yëpp mën na aleykum salaam salaamun aleykum yëpp mën na su ko defee kon nag ñi nuyu la nga fayee nu gën a rafet ni ñu la nuyoo sharia yëpp ci d'accord sharia bi yonent bi wax naa la ko ci wa ida xuyitum bi taxiyatin sharia bi yonent yàlla Muusa wax naa la ko ci fa qaalu salaaman qaala salaamun su ko defee kii di jumlatul fi'liya kii di jumlatul ismiya ñu ngi nag ña jàng naxu ci wàllu grammaire nga balaaka nag ñooy xam doole ji nga xam ne ñoom am nañ ko doole ji nga xam ne nii ñoom ñaar ñooñu am nañ ko la ci li nga xam ne tamit ëmb na ko su ko defee kon nag maa ngi leen di jox nuyoo yooyu tibbee ko ci sama xol di ñaan ngeen nangu leen ñu ko ci ni ngeen toll ak ni baat yi toll dañ ñu ko nangulee ci ñun ñi nga xam ne dañoo xeebu ci ni nga xam ne toll nañ ko baat baangoog di baatab laa ilaha illallah ma amoon lu ma la ci sosaloon ci waxtaan yi yëpp passé ñëw nag fas yéene sof loolu nga xam ne tamit maanaam sosoon nañ ko ci boo seetee baat bi ñaar fukki xaraf la ak ñeent
ñaar fukki xaraf ak ñeent yu toftaloo ni mu bëree waaye li muy bëri amul tomb muy tekki ne yàlla dafa fiir ba baat yañ koy wéetalee sax dafa caa fiire tomb nekk ca baat ya dafa mujj wéet ba wéet ci tomb kon yàlla bëggul dara lu ko jege luñ koy bokkaaleek fokk kon ni baat yi wéetee ci tomb bu ko ñëw bokkaale ko ci te bokkut ca noonu la ñu war a fexee wéetalee ko yàlla ci baat yi di tegtale ak wéetam su ko defee la cay gëddëm ak màggaayam nga ak dayoom ba ak darajaam ja walillahi alhamdu wa shukru ñu jox ko mat sëkk ca nañ ko manee ca baat yaag li nga xam ne nii mën na ko su ko defee yonent bi mi ngi wax baat yaag doole ji mu am ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko nettali mu ne yonent bi nee na maa ziltu asfa'u ila rabbi fa yusafi'uni hatta aqula ya rabbi safi'ni fi man qala la ilaha illa allah fa yaqulu allahu ta'ala hadihi laysat laka ya muhammadu wa innama hiya li wa izzati wa jalali wa hilmi wa rahmati la ad'u fi nnaari ahadan qala la ilaha illa allah yonentu bi nee na bu yowmal qiyaamee du ma dañ di ràmmulu ci sama borom yow yàlla dimbale ma rambu diw dimbale ma rambu dëkk sàngam dimbale ma rambu xeetu sàngam yàlla ne ma rammal may rammu di rammu ba mu mujj ma ne ko yow yàlla dimbale ma rammu rek képp ku ma wax baatab laa ilaha illallah donte wenn yoon la léegi nag yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ju yaatu ja ne ko yow yonantu bi ki wax baat bi amut ak yow affaire ba nga koy rammu ki wax baat bi man la am ak affaire maa ngi lay xamal ne gëñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga ak sama lewet ak sama yërmande duma dugal mukk safara benn nit boo xam ne wax na baatab laa ilaha illallah kon baat bi jar naa bëri doole jooju baat bee tax kon ku ko wax amatuloo yonantu bi affaire mais yàlla ci boppam mi nga bàkk te mu nekk ku bàkku moom kenn mooma maanaam moom nga am ak affaire baat bi nag lu bari tur la turam ya ba ci gën a siiw dañ koy tuddee kalimatul ixlaas te tur ya la loolu tamit Omar maanaam Seyduna Omar ko waxoon ana uhaddithukum ma hiya kalimatul ixlaas allati alzamaha muhammadun wa ashaabuhu wa hiya la ilaha illallah mu ne maa ngi man Omar pare naa ngir wax ak yéen waxtaan ak yéen ci baat bu sell bi ba mu ko waxee di baat boo xam ne moom la yonent bi taxoo woon ci dundam di baat boo xam ne moom la ay sahabaam di taxoo ci seen ak dund léegi nag ñu laaj ko mu ne baat boobu mooy baatab laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee ba tey jëlee nañ ci tabaarakallaahu abi hurayra mu ne yonentu baa ngi wax ne ki gën a texe ci nit ñi ci sag ramu kan la yow abi hurayra mu ne ko man daal foogoon naa ne lii kenn duma ko laaj waaye xam naa ne yow mii kenn duma ko laaj ku la njëkk yow mi yàgg na yàlla ci laaj ma ko ngir xir gi nga xir ci xam-xam waaye maa ngi lay xamal ne ki gën a texe ci mbindeef yi ci sama ramu mooy ki wax baatab laa ilaha illallahu te bam koy wax mu sellal ko ci xolam sellal ko ci bakkanam amul benn jaam buy wax baatab laa ilaha illallahu mu sellal ko ci xolam lu dul ba yéeg na moom baat ba te amul benn kiiraay bu koy mën a delloo lu dul ba baat ba day yegg directement ca yàlla xool ci bëtab yërmandeem bu yaatu ba ki wax baat bi yàlla nag dégg nga ko maanaam du xool jëmee ci wala yanzurullahu taala ila muwahidin illa rahimahu
yàlla du xool mukk jëmee ci ku koy wéetal lu dul ba yërëm na ko yàlla comme xool ba tam yërmandeem bu yaatu booba rek li muy tekki mooy yërëm na la kon baat bàngoog ak doole ju rëy ji nga xam ne nii baat bi am na ko baat bi tamit boo ko seetee turam ya dañ koy tuddee maanaam kalimatu shahada ndax moom mooy baat bi nga xam ne ci la ñuy seedee kenn ak yàlla ga ak maanaam nekkam nga moom kon moo tax ñu ko tuddee baatu maanaam shahada dañ koy tuddee tamit kalimata shahada ñaari baatu seede yi bu ñu wax na ñaari baatu seede yi na ko tudd nag kooku dañ ci namm laa ilaha illallahu ak muhammadu rasulullahi ndax ñoom ñaar boo ko waxee saxal nga boo saxalee yàlla ci baat ci ñaari baat yooyu rek saxalal nga yàlla lépp saxalal nga tamit yonantu bi ak yonantu ci ko jiitu woon seen lépp saxal nga tamit lépp lu ñu yonantu bi solo te suñ bët bi tegewut ca waaye dégg-dégg rek lañ ca am te moom lu mu ñu solo rek dañ ko war a gëm ndax wa maa yantiqu anil hawa kon baat boobu am na doole ba tax ñu ko tuddee kalimata shahadati di ko tuddee tamit kalimatu shahadati ku mu ci yooyu bokk na ca turam yi nga xam ne tabaarakallaahu ya ca gën a siiw la ci maanaam wàllu baat boobu kon nag mbokki jullit yi man ak yéen yëpp nañu góorgóorlu ci bërin baatab laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu xiw la woo xam ne bu bëree bëri la ba tax na yàlla ma koy joxe dong moo xam dayoom ba nam toll waaye ñun jaamam yu xeebu yu lott yi ñu koy jox du ñu xam loola na mu toll dëgg ba tax na tamit yonentu baa ngi wax ne kullukum yadxulul jannata ila man aba qiila ya rasulullahi man yaba qaala man aba an yaqula laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah yonent bi dafa mos a toog saxaaba yi war ko mu ne leen yéen ñëpp aljana ngeen jëm ba mooy ki bañ a dem aljana saxaaba yi ne ko kuy bañ a dem aljana ku koy bañ a dem am naam mu ne akay ki bañ a dem aljana mooy ki bañ a wax baatab laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne bañ nga koo wax nag moom dund ba dee waxu ko kooka bañ nga kon su boobaa li muy tekki yow mooma safara rek ngay dem moo tax gis nga baat bi foor gi mu foor a tax mbooleem tabaarakallaahu maanaam gaay yàlla yi yàlla baaxee leen jox leen ay turuq ñu ci yar jaami yàlla yi koo ca dem yur dong wax wu mun di doon baatab laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi ma nga ca amul wenn wirdo wuy bàyyee ko ci yàlla di ñëw ci jaamam yi gaa yi jaamam yi di ko jariñoo di ci jublu pour mu jege leen yàlla wàññi leen aw yoon lu dul ba dang ca fekk baatab laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama di baat boo xam ne ku ko xas wax dugg nga ci tataay yàlla ji kon nag ku xas dugg ci tataay yàlla ji maanaam yàlla lay protégeel boppam amatul kenn wala lenn lu lay mënal dara kon nañu góorgóorlu maanaam ci bëri lu ñuy tudd baat boobu
nga xam ne am na doole lool ba yonentu baa ngi wax ne laa ilaha illa allah xisni wa man daxala xisni amina min azabi. laa ilaha illa allah mooy sama tata. ku wax laa ilaha illa allah maanaam rek dugg nga sama tata te man képp ku dugg sama tata gi xóolu ci sama mbugal mi ndax duma la mbugal. laa ilaha waxdahu laa yakunu xisnan wa innama huwa baxdul xisni rek waxin la maanaam laa ilaha illa allahu duhut ne moo jëmi tata ji waaye moom ci boppam lenn la ci tataay yàlla yu yaatu yi nga xam ne dafa bëri. kon nag dañu góorgóorlu ci bëri lu ñuy wax baat bi, dañu góorgóorlu tabaarakallaahu ci bëri luñ ciy sax, dañu góorgóorlu ci tàmmal ko suñu làmmeñ wi, dañu góorgóorlu ci baat bi lépp loo xam ne tabaarakallaahu ëmb na ko ñu góorgóorlu tamit maanaam nekk ci sax ci lool di ci góorgóorlu. su boobaa yàlla ci mbaaxam mën nañoo dimbalee ba ñu mucc ci mbooleem xeeti bakkaar yu bon yi nga xam ne dafa ñuy tilimal ak xeeti lépp loo xam ne tabaarakallaahu tamit dafa ñuy yàqal. loolu lépp buñ saxee ci baatab laa ilaha illallah rek mën nañ cee mucc. moom la yàlla waxoon yonent bi ne ko fa'lam annahu laa ilaha illallah. bu ko defee kon na nga xam na nga fas ne benn buur amul lu dul baatab lu dul laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, kenn amul ku dul moom. su ko defee kon baat la boo xam ne dañ koo war a fas ci xol, baat la boo xam ne dañ koo war a pratiquer ci li mu ëmb, baat la boo xam ne dañ koo war a wax ci suñu làmmiñ yi, baat la boo xam ne dañ koo war a bëril fuñ toll tabaarakallaahu tamit di bëri loo xam ne ni dañ koy wax. kon mbokki jullit ñi maa ngi leen di xiir sama bopp di bëril baat boobu sax ci ndax bu ëllëgee bu ñu demee ba dara desul lu dul jël suñu lalab sukuraat baat boobu mu gi suñu làmmiñ, su ko defee ñun ñëpp ñu bokk texe dem aljana. te wax dëgg yàlla képp koo xam ne yàlla baax na la ba dugal aljana rek teral na la, ñàkkatoo dara. waaye yàllaa ngi wax ne ku ma dugal safara man yàlla toroxal naa la. toroxal ak yàlla ci jaam daal du mat sëkk lu dul ba jaam bi yàlla dugal na ko safara. bu xasee dugg safara rek nag toroxal ak yàlla ci moom mat na sëkk, mënam tuta paaseeti loola. kon nag baat bi dafa ñëw ngir matal ñu. ku bëgg a mat da ngay fexe di bëri di taqoog ku mat ki ne kenn rek la yàlla. soo bëree looy tudd turam wi moom ci boppam ci mbaaxam gi mën na laa matal ca matam ga. te yàlla ku matal ca matam ga yow ci sa bopp dootoo manquéti jëf yu bëri yu manquéti tamit doo ko saxooti. ba tax na lépp lu la dalati rek ci bàkkaar wala ci njuumti rëcc lay doon, waaye duutul looy toog ne yaa ngi koy xaar ba mu ñëw dal ci sa kaw. kon laa ilaha illallah ngóob yonent bi fonkoon na ko, bëri lum ko daan wax lool, bëri tamit lum ko daan saxoo lool, ba mbiram yëpp loolu rek la woon. laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi, laa ilaha illallah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ba gis nga nang lay sant sax di nga jullee ba pare sëlmal bees mun la na nga sàbbal yàlla sant ko bàkk ko, maanaam benn bu ne fanweeri yoon ak ñett subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar. lu boobaa téeméer bu manqué benn lay doon. mu ne su boobaa nag benn booba manqué ca téeméer ba nga mottalee ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee kon baatangoog bu xam doole nañ ci góorgóorlu, nañ ci sax, nañ bëri luñ koy def. xam naa ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ma ñëw ak yow nag comme bàkkaar dafa bëri na yu borom xam-xam yi dajale ñu baax yéen a jaami yàlla yi ñëpp dem safara, yéen a jaami yàlla yi ñëpp mucc ci safara, yéen a jaamu yàlla yi bu kenn dem safara. comme ñu bon ñi nga xam ne ñoom dañu bëgg a dem safara, bëgg ñëpp dem safara, ñu baax ñu nag ñoom dañuy bañ kenn dem safara. ba tax na lépp loo xam ne soo ko defee ci bàkkaar te boo tuubee yàlla jéggal la ko rek ñu ubbi la buntu yooyu. buñ ca xem tamit nag def tamit lépp loo xam ne soo amee bàkkaar nga def ko rek wala nga wax ko rek sa bàkkaar ba ca saasa
yàlla jéggal la ko. am na ci yoo xam ne soo ko defee sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj yëpp la ñuy boole jéggal la ko. am ci yoo xam ne maanaam yu jiitu woon rek lañ lay jéggal waaye nag yu mujjee bokkuñ ci. am ci yoo xam ne yu ndaw ya rek lañ lay jéggal waaye yu mag ya bokkuñ ci. am ci yoo xam ne yu mag yi ak yu ndaw yi yu nëbbu yi ak yu feeñ yi yëpp yi nga tay yi nga tayut yi nga xam yi nga xamut yi nga defoon ak yi nga defagut yëpp ci baax ak yàlla nii lay boole jéggal la yëpp. te loola ak jullit bu nekk war na koo fexe sonne ko di ko def ndax yàlla ku baax la. loo bari bari bàkkaar boo ko tàllee say loxo jéggalu ko rek mu jéggal la nga tuub ko ci melaw xalu safara. tuub mënta wér mukk bay jéggal boromam lu dul dafa yore melaw xalu safara. mooy nga réccu ko buddeeku ca yéene ci sa xol ne li def ci sa dund mukk dootoo ci dellooti. ñett yi boo xamee lu sa bàkkaar rëy na nga rafet njortu su ko defee xam ne yàlla jéggal na la. waaye bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi mooy nga tooñ yàlla réccu ko buddeeku ca yéen dootoo ca dellooti ba pare sa xel mi lam-lamee ndax yàlla jéggal na maam jéggaluma loolu sax bàkkaar la. kon su boobaa rek da ngay rafetal xol te yàlla wax ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirullah yajidillaha ghafuran rahima. kon bu def lu ñaaw boo wala nga tooñ sa bopp gu mën a doon boole ko jéggalu yàlla rek yàlla moom jéggale yaa kon la ku baax la. moo xam bàkkaar ba bu mën a doon nga seq koog yàlla direct doo ko seqi sa moromam nit nag gannaaw bi nga tuubee jéggalu yàlla réccu bu deeku ca mooma da nga koy dabaatal xàq ya buy loo ko sànkoon ci àllam nga delloo ko te baalu ko ak ci li nga ko tax dell su boobaa nag moom su boobaa maanaam bàkkaar ba mooy mujj wàcc la. bu loolu xamul nag boo liggéey bu ngeen dajee ca kanam yàlla sa xiw bu baax wi lañ koy fayee bu jeexee te jeexut ñu jël lu bonom la këppal la ko. ndax bàkkaar ñett la day am bàkkaar boo xam ne yàlla du ko jéggale mukk kooku mooy bokkaale. am bàkkaar boo xam ne mën na koo jéggale de mooy lu dul bokkaale. am bàkkaar boo xam ne yoonam ni wuute de mooy boo tooñ sa moromam nit kooka ka nga tooñ moo la mën a jéggal wala yow ci sa bopp ngay jaamu katam yàlla bu baax bari aw yiw lool ba bu yowmal qiyaamee yàlla mooy jël ci magasin yi yiwam ya fayal la sa yoon dootul nekk di sa diggante kooka. loolu nag yiw bari moo ko man wala ñu jël say yiw